barke borom Tuubaa mu waaw moyen Cheikh Ibra Fall laa ci way waa réew mi yéen kon diglu leen Baye Abdou Seye mu waaw moyen Cheikh Ibra Fall laa ci way waa réew mi yéen kon diglu leen Baye Abdou Seye mu waaw moyen Cheikh Ibra Fall laa doyloo tudd turam saa xol bi moo koy bégloo mu waaw moyen Cheikh Ibra Fall laa wóolu te yëg ëllëg Fall mooma tee wëndeelu mu waaw moyen Cheikh Ibra Fall laa yaakaar jox naa ko saay julleek mboolem saay kàbbaar moo moyen Cheikh Ibra Fall laa sopp moo ma teree nelaw di dox ba ràpp moo moyen Cheikh Ibra Fall laa bëgg fees na ci saa xol séere leen gig dëgg moo moyen Cheikh Ibra Fall moo safnu moo dàq lem finun te mooy ki neex nu moo moyen Cheikh Ibra Fall moo jignu moo nu teral moo nu sagal moo yornu ku am leneen waaxul te bàyyi ñoog faal moo mooy Cheikh Ibra Fall yaa doy ma daal ku am leneen waaxul te bàyyi ñoog faal moo mooy Cheikh Ibra Fall yaa doy ma daal sallallahu alayhi wa sallam